wax ne màggal gi am na murit yoo xam ne dañuy nekk barsàq waaye liñ daan daj ci màggal a tax bu màggal gi jotee dañuy andi seen ruu mu ñëw teew ci biir nit di defandoo nit ñi lépp ba mu jeex ñu delloo ne maanaam képp koo xam ne que day sonn ci màggal bu màggal jotee da ngay ñëwaat fii dootul même boo fi jógee sëñ Moussa Ka nag dafa am lu mu bind boo demee ci wala fa lu màggal yi. yéen a ngi seetaan Labyrinth TV bu regardez Labyrinth TV. képp ku ne jërëjëf Serigne Touba war nga wax jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. te nag ni ko sunu baay yu tedd yi di waxee saa su ne ñëpp xam nañ ni moom mooy yoon wi mooy yoonu murid kon day baax fi mu ne nii saa su ne suñu dajee si ay mbooloo li mën di firndeel nit ñi donte xam nañ ko sax ay ñu fàttali leen waaye gën leen ko leeral maam Cheikh Ibrahima Fall moom ku ñu war a bàyyi xel la te it démontrer leen maanaam wan leen nan la doonee yoon wi. ak diirub lu mu nekk si Serigne Touba Xaadimu Rasuul nan la taxawee yoon wi ba ñetti at yi ko Serigne bi jiitoo ñi nga xamante ne moom la taxawoo ginnaaw Serigne bi yooyu yëpp da si am solo rawatina nag lu jege juróom-ñetti at Serigne bi nekk ko ci biti yoon wi kon mbër dëgg moo faaw suñu gàmm yu bëri suñu borom dëgg ngir mën ko taxawu lépp yaakaar naa ni wala li si ëpp si la fay maam Cheikh Ibrahima Fall wala am na rôle bu am solo boo xamante moom la si amoon dina baax nag loolu. suñu waajur seen njaga ni ko seen Mamour waxee daal ñuy tàmbali yaatalal ñu lu mel noonu xëy na leneen lu siy feeñ si biir si ñun suñu dégg-dégg bu boobaa xëy na ñu leerlu ko si jëmmam di ko ñaanal ñu yàgg si loolu tànd ba peut être mu mën ñu baa leeral bu baax a baax di ñaan suñu borom may ñëw dégg ak topp di leen ziar te njëglu bu baax si kàddu yi comme dafa xam te yéen nag da ngeen a jub ndax bu ñu nee may ma seen wóor ñu la ci kaw suuf la war a jëkk ah parce que ñoom la ba jégalu bu baax xam nga jégalu bu baax li ñaan sa borom ñu wéral la bu baax koy saxal la bu baax ay ko bu baax sëñ Cheikh Fall Baye Diop daf ma waxoon ne lu baax kenn du ko for ci benn mais foo gis mu yor lu baax rek nekk foo ko jëlee. te ñun gisatu leen ci kenn ci yéen ku sax ba for jamono. jamono bañ koy def borom bu baax ba mu yor. moo tax baax foo gis mu baax rek laaj ko fan nga ko jël ndax baax alal suñu borom la. du ko teg ci loxo ku neex. ko neex la koy teg ci loxo. te ñun gërëm ñëpp ci loolu la ñu nekk. kon noo ngi lay siwaara bu baax nga xam ne lii bu amee am nañu dégg ci xam ne sa xol la ak sa yitte ak sa bëgg ak lu baax loo jote def moo andi dara la ñuy làmbatu amul suñ borom làmbatu amul ci loo ci gis rek sëñ Cheikh Samba Diarra Mbaye nee na baaxu keroog ga muy wéy ba tey bonu keroog ga muy wéy ba tey lu ne di wéy di wéy lu ne di teeri fa mu jëm kon nag loo gis rek am na fu mu bàyyi ko am na fu mu jëm kon ñoo ngi lay sant bu baax a baax di la ñaanal yàlla nga yàgg fa bu baax ñaanal njaboot gi bu baax a baax ñu siyaare mbokk taalibe yi fi ne yëpp sëñ Aliou Badara mi ak sëñ Mamoun mi ñu jëkk siyaar bi ci ñoom ak mbokk taalibe yi fi teew yëpp di rafetlu teewaay bi di xam ne jotaay bi mën naa doon nuru jotaayu gone waaye li yàlla bëgg lépp a ngi si jotaay bi xam nga lu yàlla gën a bëgg yar ak teggin lépp loo gis yar ak teggin amul ci suñ borom nekkul waaye foo gis yar gis fa teggin yàlla soriw fa kon nag ñoo ngi rafetlu bu baax jotaay bi di leen gërëm bu baax a baax di sant ci woote bi ngeen woote bi ngir yàlla ak Serigne Touba te ni ko sëñ Aliou Badara lii waxee rek sëñ Touba moom fa muy jële mbiram ak fa mu koy tibbe weesu na xelu doomu aadama yi bisu màggal na ngeen ma déglu baax li may wax dégg nga màggal bis bi keroog ba suñ borom ne aadama
bind naa la dugal la àjjana te defaloo ma dara yaa xawa moo tax may faral di wax ne doomu aadama lu mu defal yàlla war na ko xeeb ndax yàlla daf noo bind ngir taral na li ci des yëpp ci ñun la bàyyi ko ba lii lépp am ndax bind nit rek teral ko yóbbu ko àjjana loolu la suñu borom narul ci jul ci doomu aadama waaye nag la ca tegu xam ngeen ko waaye nag ba Iblis di ñaxtu nag lam wax ca la Sëñ Tuubaa jëlee bésu màggal yéen ngi dégg li ma wax damay bañ ngeen koy jàpp ni ñu naan dañu daje gëléem ak ginaar ak di wax yooyu bu ko defee nit ñi jàpp ne ay nit ñu dajaleen di lekk rek ak di naan ak di kii loolu ñun ñii lañ ko wattandiku te xam mbir mi fan la jóge sëñ bi bernde la wax waaye bernde yi la ko andi loolu la ñuy wax te nit ñi ne buñ jógee rek bernde yi rek la ñuy wax bésu màggal bernde la waaye bernde yi lu ko andi mooy baatu màggal nit ñi nee nañ ci Sëñ Tuubaa lañ ko jëkk a déggee waaye baatu màggal ci làmmiñu Iblis la jëkk a génn man maa la ko wax dama bëgg nag ngeen teewlu te déglu nga te ne lii du addis moom li sëñ Ahmadu Badara li mu wax dañuy wax loo xam ne di ko fi jóge ku la laajate luy màggal nga wax ko lu dul dey lu nit jàng lu mu bari xam-xam xam ne li nga wax xam-xam la loolu mooy Sëñ Tuubaa xam-xam kese la alxuraan kese la amul leneen Iblis bi ko suñ borom noonu lan moo tee nga si jootal aadama bari na lu mu wax waaye da ko ne ahaza lazi karamta alayhi kii nga bind barki démb rek nga jël teral ko sama kaw nii loolu laa dul jëkk nan rek daal di sànni suñu borom lu mel ni tëkku xam nga moom ko am fit la moom rek la ñu mës a gis ku tëkku yàlla ne suñu borom la in axartani ila yawmi yub'asun la axtanakanna zurriyatahu ila xalila liggéeyal naa la léegi wàcc naa sa ndigal fay nga ma li nga may fayee mooy jox ma sa kàttan te bàyyi ma fi ba bés pénc ma bañ a dee rek loolu rek laa la ñaan waaye moom mii tax nga génn ma ci sa yërmande ay sëtam danaa leen def loo xamante ne nii mboolem loo ma defoon lu ko raw danaa leen roy danaa leen fiiral ba li nga gën a bëgg duñ ko def ñi may def nag dinaa la ko wax mu ngi taxaw di wax ak yàlla ne ko seen kanam lay dox foo gis doomu aadama muy dox maa ngi ci kanamam di dox maa ngi ci ndeyjooram di dox maa ngi ci càmmoñam di dox maa ngi ci ginnaawam di dox maa ngi koy dikk lu mu dul am mukk di ko foog loolu dul dem te ko foofu laa leen di kar ñoom waaye wax ji la ca am solo yëpp li muy wax yooyu yëpp lam bëgg a wax gu ko ba baat ba daanoo dana sunu borom wala tajidu aksarahum shaakiriin ñu ëpp ci doomu aadama yi boo dee ñoom duñ la sant Sëñ Tuubaa téye baat boobu foofu waaw ñu ne sab noonu buy xuloog yow li nga gën a bañ la lay wax li nga gën a bëgg lay wax ne dafay am wala ñu ne kon noonu gi gën a mag moo gën a xam li yàlla gën a bëgg muy Iblis Imaamul Xasaali nee na ba mu ne wala tajidu aksarahum shaakiriin la ñu waroon xam ne xeetu jaamu yàlla yëpp sant yàlla ci gis Imaamul Xasaali loolu la wax ndax nee na caay-caay gi foo ko làmb wees na kon lam xam ndax ba muy waxee yàlla da ko ne wala tajidu aksarahum saa'imiin waxu ko ma leen jàppee ba bàyyi leen du ñu woor waxu ko loolu waxu ko saa'imiin waxu ko duñ julli duñu koor waxu ko musalliina waxu ko zaakiriina duñ tudd yàlla yooyu waxu ko dogo ne su ma leen jàppee ba bàyyi leen duñ sant ñu ne buñ la laajatee baatu sant yàlla ci kañ la jëkk jóge neen ci làmmiñu nit moo ko jëkkatu sëñ bi nag baat boobu foofu la ko jël dégg daal di def nag ki cant loo xam ne ku ne xam na ne jaam yu sant yàlla ba Sëñ Tuubaa laata ñëw bari la naan waxante dëgg rek waaye jaam bu ne kaa leen sant leen ma yàlla moo yombul xam nga wax bi boo ko settantalee sant yàlla moom jaam ñu ko yàgg def bari
waaye lu ngeen am dajale leen jël leen seen ñaq jël seen kattan jël seen doole jël seen jot def si lépp ci benn ba santalee leen ma ci yàlla loolu Sëñ Tuubaa ko jëkk a wax muy geneen xeetu cant goo xam ne gi daf ko andi te amul woon bu njëkk daje benn bés jël lépp jox ko yàlla di ko sant ci Sëñ Tuubaa la jëkk moo tax ba seetloo xaside yi baatu cant ci ëpp amul xaside gooy dugg ba génn ko te doo dégg mu ne shukran lillahi wala ashkurullaha wala inni shakirun donc wala shakartuhu amul xasida gooy dugg te du wax baat boobu ndax foofu la téye baat bi moom ndax dafa waxoon ci yes bu ne wabiya jaddidi sabil bila iddan aw alami yoonu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci man lay yeese de foofu nag dinaa ci ñëw ci man lay yeese leen wi yàlla bëgg bila iddan aw alami loolu mooy wax ji xew ci jamono mooy terrorisme loolu doon wax ndeysaan gars yi dégguñu waxam iddan mooy lan non alam mooy métti bene dinaa yeesal yoonu Seydina Muhammad te noonoo du ci am benn tar-tar bu ci am kenn du dee kenn di yàq kon boobu formule la yonent bi bëggoon moom la suñ borom bëgg ci diine te yàlla def na nee na biya wa biya ci man jënd di lay yeese ak sëbbil yoon yi te di laa iddal aw ada bu ko defee ñu déggee ko noonu xam ne cant mooy baat bi jëkk ci li jàmm ci suñu borom bëgg waaye nag ñu bari dañ defe noonu cant danga koy wax rek reer ba suur wala naan lu neex wala am kër gu rafet jaaxal ne ma ne maa ngi sant yàlla loolu taxul loolu ba suñu borom di wax cant loolu taxul suñu borom di wax cant cant mooy ñii ko Sëriñ Tuubaa andi cant dañ koy jëfu te alxuraan daf ñu ko waxoon bu yàgg ñu ihmaloo ala daawuda shukra yéen njabootu daawuda na ngeen jëfe ak cant waaye wa xaliilun min ibaadiya shakuur waaye li ma metti man yàlla déglu leen wax loolu ñu ñeewa may sant te xoole ñuy wax alhamdulilah ñu bari ñuy wax alhamdulilah bari nañ waaye nag ñi ñeewa may sant kon nag sëñ bi moom li mu andi noonu lañ ko war a dégg xam nga baat bu ñor yàlla la cant moom nag mu wax turu màggal dégg nga loolu moo tax bis bi amul bis bu mu yemal ci kaw suuf parce que nga koy teg nag xam ne ndekete lii la yàlla gën a bëgg kon bis biñ koy defee amul bis bu mu yemal defe naa loolu leer na dem Serigne Touba nag loolu la ñuy defal ndax ñun xamaluñ ko suñu bopp mënaluñ ko suñu bopp te ab jaam ñëw na lu muy demal boppam ba mën a sant yàlla bu duggul ci biir cantuk Sëñ Touba du mën a sant boromam danaa ko leeral waaw Sëñ Touba boo jëlul sa cant dugal ko ci cantam muy nga nekk ci biir màggal gi doo mën a sant yàlla yow ndax buñ la beddee teg la fële rek càmbar sa jëf rek xam ne li ëpp ci yow santul yàlla waaye nag sëriñ bi daf noo dugal ci mele yoo xamante ne yi mënaluñ ko suñ bopp ànd ñu tawféex yoo xamante ne yi bu dul ñun la rek duñ ko mën li tax ñu topp ko te nekkuñu nit ci moom loolu la tax ñoo mënal loo xam ne li mënaluñ ko suñ bopp ndax dafa am ku ñëw ne Sëñ Tuubaa dama doon laaj ndax jaamu yàlla ndax nit mën na ko def ba àgg ci boromam te du am kilifa du am wasila di jaar ci kenn mooy dem rek mooy li bëgg a xew sëñ bi ne leen bu ci téeméeri bu ci fukki nit soobu juróom-ñeent ya duñu àgg kenn kay àgg moo tax nag ñu war a nag taxaw temm ci bis bi taxaw temm ci bu weer wi ñëwatee ñun dégg nañ sëñ Fallou wax ko
dégg nañ sëñ Mourou Moustapha wax ci dégg nañ sëñ Abdoulaye wax ci màggal dégg nañ sëñ Alaaji Baara wax dégg nañ sëñ Abdou Khadir wax ci dégg nañ sëñ Saliou wax kon màggal ñun kenn waratuñu cee soññ ndax waaw sax li ma bëggoon leerlu tuuti mooy sànq da nga wax lu am solo ci wàllu cant ni moo ñu ko digal kaa leen santale ma suñu borom waaw ma dégg ñu ne cant gi nag dem ba bu ñëwatee na ngeen ci def li ngeen mën ak lu ngeen mën waaw ak na gën si yéen tabaski maanaam xanaa day wone maanaam li nga fi importance su cant gi mu wootee fi mu toll ñaar yooyu noo ko mën a saraan waaw xam nga li mu wax ni lu am solo la xam nga dama leen wax ci njëlbeen gi ne leen ibaadaat yëpp jaamu yàlla yëpp cant ci gën waaye nag booy sant daa war a am lu war a tax nga sant te dafa war a toll ni mu war a toll mel ni mu war a mel jox la benn oto ngay sant loolu taxutoon yàlla di wax sant jox la génn kër ngay sant taxutoon muy wax sant yooyu yëpp taxut muy wax sant yàlla buy wax sant lu mel ni lii sëñ Tuubaa teg defal ko lim ko defal mu ne xidmata sidqin maa in lahaa min saaniya liggéeyu dëgg boo xam ne amul ñaareel ci kaw suuf moo ko bind defal ko lu ko benn jaam mos ta defal ba noppi wëlbatiku ne moom mooy sant yàlla suñ borom teg ko it nag lu mës a teg ab jaam ci métit mu ne nag bés bu may jàkkaarloo métit boobu bés boobu laay sant muy doo xam ne tamit wax nga ko ci njëlbeen gi mi ngi soogaan léegi nag sant ci boppam boo koy def sa dara warul des sant ku koy def waroo dese dara boo goree ndax cant mooy ndimbal ndax ku ne xam na ne yombal xiyam lu nit am danañ ko laaj dërëm bu ne fu mu ko def xanaa loolu lu waaye gàtt xam-xam nga waaye bu boobaa li nga def ci bésu sëñ Tuubaa bi moom boo sañoon ñu ne la sa lépp ci moom nga ko defal ndax bu boobaa buñ la wanee la nga koy amee ndax sëñ Saliou nee na déglu leen li nekk ci màggal dañ koy fàttalente rek ne dégg ngeen sëñ Saliou nee na ñaar buñ dendee kii gën a fonk màggal kooku mooy tane kii ba déwén nee na ba màggal gi dellu si moo lay tane munoo fexe ba du la tane benn loolu sëñ Saliou ko mu dellu wax ne àjjana amul bés muy loo xam ne lii ñun dañoo yàgg dégg ay kéemaan ba lu ñu dégg léegi day yomb ci ñun duñ ko càmbar duñ ko seetlu mu ne àjjana amul bés ndax neexit bi day continuer waaye am na bés boo xam ne bu ñëwee fokk waa àjjana yëg ne bés boobu ñëw na ci àdduna ñu ne ban bés la mu ne bésu màggal maanaam dañ leen di yokkalaat seen xéewal yi ba ñu ne bés bi bésu ban bés la tey ñu ne tey la bésu màggalu Tuuba loo xam ne nag àjjana ña fa nekk dañ leen cay yokk ku ne fii war nga cee góob-góob bu baax a baax te màggal gi suñ borom dana ci maye loo xam ne li ma leen di wax nii importance bi lay ñëw rek sëñ Badara suñ borom dana ci maye ci yoonu mun ay xar baax ak i may yoo xam ne tekk ci ay ndomba tànk yoo xam ne ci waxtu màggal bu xasee weesu yooyu dootul wàcc waaw ay ndomba tànk yoo xam ne góor yàlla yu jëkk yaa ko takk ko mënees na ko takk ci màggal te doo ñu ko teg te bu xasee weesu balaa ngay liggéey lu la ko may da nga daj lu danaa lay wax lu dafa am koo xam ne ci màggal booba Tuubaa melagul nii dafa jékki-jékki ci màggal gi rek daanu ci biir nii booba màggal melu ñu yenu ko yëpp sëñ Fall mu ne daa daje ko kopp doole loolu la sëñ Fall wax daal ne màggal bi na ngeen am worma te tey ñëpp ay ñëw dara dalu ko tawatul dara dalu ko daa daje ku kopp doole mu dal ci kawam rek te kooku daa yàkkamte mu yàkkamte rek nga xam ne kooku ñu xam la ci Tuuba yaa ngi dégg wax ne màggal gi am na murit yoo xam ne dañuy nekk barsàq waaye liñ daan daj ci màggal tax bu màggal gi jotee dañuy andi seen ruu mu ñëw teew ci biir ñi di defandoo nit ñi lépp ba mu jeex ñu delloo la
maanaam képp koo xam ne que day sonn ci màggal bu màggal jotee da ngay ñëwaat fii boobu même boo fi jógee sëñ Moussa Ka nag dafa am lu mu bind boo demee ci wala falu màggal yi nee na màggal gi li muy rëy li nit ñi bari xéewal yi li muy bari mel ni malayka la yàlla di yebal mooy xool lépp mën na ko nee na malayka moomu nee na fu nit toll sëñ Moussa Ka nee mi ngi lay gis loo def xam na ko loo xalaat sax xam na ko waaye nag malayka mi waali la tudd loolu la nee na malayka mi waali la tudd nee na malayka moomu lu nit def ci màggal gi dana ko bind yor na gaawaay boobu ak xeriñ boobu nee na bu njël di bëgg a jot lay dem nag ci borom nee na bu àggee day teg kii ne ko nii la nit ñi def ci màggal di ko wax yiw yi fi nit ñi def di ko wax yiw yi nit ñi def di ko wax yiw yi nit ñi def ba mu yàgg mu ne ko ma jàll ci ña fa nekkoon nag di la moy ak di taxawaal ak di def leen neex suñ borom ne ko bul àggal ñooñu maa leen di leen maa tey ñoo sañ maa tey sëñ Moussa ko bind neen ko ñooñu sax rus naa leen a wax daal ndax bis sëñ Moussa ko bind nee na yàlla mooy layal ñooñu ne ñoo sañ maa tey xam nga moom moo tey waaye ñooñu nee na ko ñoo sañ rawatina nag kon ku nekk ci bés bi di def lu baax dafa bari jagle nag bésu màggal dañ ciy takk ay ndombay tànk na ngeen ko xam ne lu ci waay bëgg na nga ko ci fas te xam ne lu jomb nit rek nga ci mën a am bu jàllee nag balaa nga koy amati daa ñëwaat waaw bu ko defee nag lii sëñ Alioune Badara wax ne nañ ko teg ci kaw bis yëpp ndax benn bés tolluwul lu la ndax sëñ Touba nee na lu ma am ak lu ma leen amal ci yàlla bés bi laa ko kon kay bis boobu benn bés tolluwul ni kon nag na ngeen ci góorgóorlu baax a baax waaw te sàmm ci sunu taalibe def ci sunu alal def ci sunu jot te bañ a yem fenn waaw waaw loolu moom waaw xam naa rek loolu mat na tubarkalla ay ñaareelu laaj bi ci des rek mooy comme fi ñu ko ubbee woon ndax nag suñu ndaw fi teew ñëpp waaw ñun ñëpp ak ñoom dañoo bokk ñu gën di jublu rek ñu bëgg liggéey Sëriñ Tuubaa te suñu royukaay nag ñu maam Cheikh Ibrahima Fall ñun ndaw ñu ñëpp ñu jóg rek daal di wuti Cheikh Ibrahima ngir bëgg ñu ko bëgg ak sopp ñu ko sopp te taxul ñu xam ci moom dara nag waaye dañ ko bëgg rek te yàlla ko parce que nii daanaka lu mujj a judd ci jamono ji sax Cheikh Ibrahima jël ci wàllam ñu bëggoon nag nga leeral ñu ci diggante boobu bëgg kooku naka la demee daal du sax moom dëgg la waaw am nga dafa am lu am mooy jamono nii mu tëdd ak liy wër doomu aadama yëpp ak li koy yàqal lépp ak liy songu lislaam yëpp ndaw lu fi nekk melaw Cheikh Ibrahima rek la jig boo ci bëggee mujj ma ñëw dama koy toj benn par benn ndaw ku ne xam na ne yar ak teggin bu nekkul ci moom fa mu jëm du fa am dëgg la wala dëgg xanaa xamuloon ne Cheikh Ibrahima Fall li mu jëkki jàngale mooy yar ak teggin kon koy roy Cheikh Ibrahima foo ne maanaam yar ak teggin ci yow lañ ko war a jàng ñu bari nag defe nañ ne booy roy Cheikh Ibrahima dangaa war a nekk fi barab lu fa sikk rek yow dama wut noonu de Cheikh Ibrahima yar ak teggin moo ko gënoon a ñor lu mas a am moom Cheikh Ibrahima Fall ci boppam bu masaan toog ci barab mbooloo lu mu bari nii lay def ñëpp lay xool wëlbati ko ci sees bi xool ñëpp kenn ku ne mën a la defaral ni nga toog diw wëlbati ko nii diw defal nii diw defal nii wax leen yar ak teggin li ci ne ak li muy def nit jariñ na ndax suñ borom buy sàkk nit bëgg cee def dara du jëkk jël may gi def ci yar ak teggin bi lay jël may gi tekki loolu Chérif Malaay ne laa gis mu bind kon ndaw li ko xam nga ndaw yar ak teggin a ko jig te Cheikh Ibrahima nag ñu bari nag dañ defe ne liggéeyal ko ak bëgg ko rek a am solo te fekk na li ëpp solo ci moom nag sëñ Mamoune mooy yar ak teggin Cheikh Ibrahima li ëpp ci moom mooy yar ak teggin
bu ko defee xam nga ndaw li ko jig mooy loolu ñaareel ba mooy nangoo liggéey foofu rek te kenn xamalul lu dul liggéey ñetteel bi mooy li tey nit ñi dem ci yàlla waaleykum salaam xam nga lan moo tere nit ñi dem ci yàlla rëy ak ñàkk kilifa si ne li ëpp ci jamono li tax nit ñi demuñu fenn mooy rëy ku nekk nga naan man dama gëm sama bopp man la na ma ne gëm sa bopp de yàlla bu ma sa bopp man ne yàlla laa gëm sa bopp yow doo dara looy gëm ci sa bopp yow xamoo foo jëm amagoo dara demoo fenn naan dama gëm sama bopp ba mu tasaaroo ci ñëpp ko wax mu naan da ngay gëm sa bopp gëm sa bopp moom amul gëm yàlla moom waaw nit ki li mu war a def mooy gëm sun borom delloo ko léppam Cheikh Ibra nag kon yooyu lañ jàngal yar ak tegg nangoo liggéey am kilifa woyof loolu fi ne ndaw lu ko def maas goo nekk yaa ngi ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne kii diini ji ñu koy jàngal da ciy dem ba mu yàgg sax mu defe ne moom mooy yàlla te ku ne jërëjëfi Cheikh Ibra Fall mu ne day bokkaale xam nga luy bokkaal mooy nga defe ne yow yaa war a nekk nag di lijjanti jaam ñi ci turu yàlla diw gëmul dafa war a dee comme waa diw ñoom nangam ki nangam damay takk boobu dugg seen biir ñu faatu di reyal jaam yi suñ borom ay jaamu di ko waxalal ñi ko gëm te mu tëddu dëgg di def lu la neex xanaa xamal loolu mooy bokk ak moom nguuram bi te xamewuñu ko waaw léegi nag Cheikh Ibra nag gone bu bëgg am li nga bëgg dangay xool Cheikh Ibra dëgg ba xam ko bañ koo nag xoole ci mbedd dem donne ko ci li ko doon xam nan la ñuy doxalee ak Baye Fall ak Baye Fall ak ñite moo ci jëm Cheikh Ibra ñun ñu gisoon ay doomam gis Serigne Assane Fall gis Serigne Abdou Sakkour gis lenn ci njabootam xam nañ ne nite ci Cheikh Ibra la yam ak am xel ak yeew ak yar ak teggin ak delloo lépp yàlla bañ a soxla dara loolu moo ci jëkk ndax boo tàmbalee di wax ci jaloori Cheikh Ibra rek nit ñi duñu xam kuy Cheikh Ibra te Cheikh Ibra kat dañ ko war a jàngataat nii xam ne dafa am fu mu tegoon tànkam sëñ Basiiru wax na nee na buñ doon seet ki gën a ragal yàlla ci yoonu murid bu weesu sëñ Tuubaa nee na Cheikh Ibra la waaw léegi nan la nit ñi bëgg a jógee defe ne ak Baye Fall mooy ñeme yàlla Cheikh Ibra xeetu ragal yàlla gi mu ragaloon yàlla sax xajul ci bopp nit ñi maanaam moom sun borom la doon wattandiku xeetu wattandiku boo xamante ne bii kaddu gu nit wax jëf ju nit jëf mu gis ci yàlla delloo si la kon nag nañ ko jàppe noonu jëkk bañ a jóg rek jublu ci may yi ne Cheikh Ibra ay mayi kese la loolu neex def dama wut noonu nag dégg nga bu ko defee ñun ñu waaxu jëm ci moom nag ñu xam mooy kan ndax yaa ngi wax sànq ne doomu aadama dafa war a fexe ba am njariñ jariñ jaam ñëpp fu mu nekk jàpp ne ñëpp moo leen war a jariñ waaye du séntu ci njariñ kenn Cheikh Ibra nekk na fi ba jóge fi kenn musul dégg mu ñaan nit dara xamul ngeen loolu wala mu sàkk ndimbal ci nit musul am xamul ngeen loolu xam nga lu mu gëm liggéeyu boppam ak pas-pasam loolu la gëm waaye jàppul ne kenn war na ko defal dara déggoon ngi mës ngeen a dégg ñu ne Cheikh Ibra daa yónnee ci diw di ko laaj nangam sa kilifa sàngam na ma dimbali ci nangam mës ngeen koo dégg te ab jaam te àggul foofu rek li mu bëgg a wax ci boromam bu ca àgg xam ngeen ni ma wax waaw maanaam dafa fexe ba ragal yàlla kenn rawu ko ci wéetal yàlla kenn rawu ko ci liggéeyal jaam ñëpp te xeebul kenn nag bañul kenn
ba tey itam maa ngi leen di wax jikko yoo xam ne bu mu leen rëcc Baay Faal du xeeb kenn du bañ kenn du àtte kenn te du jël boppam teg ci kaw jël keneen teg ci suuf du ko def loolu nag mooy melaw jullit xaqam te kat jaamu yàlla yi ñuy sant yëpp ma xamal leen ci melaw yi la ñu waroon a jëm Cheikh Ibra nag moom def na ko ba noppi ci nitam dafa am ku ma sa ñëw ci sëñ Cheikh Fall ne ko dafa am ku ma sa ñëw ci sama am Cheikh Ibra ne ko dafa am benn téere boo xam ne bii dañ koy defar ci réewi naar yi dama bëgg al Fall ku ma dimbali wallahi azim ma am njëgu téere bi Cheikh Ibra ne ko baax na dégg naa ko mu toog nag am faay fan nee na bés mu xëy ni Cheikh Ibra waaw man dafa am lu ma jaaxal de mu ne ko waaw mu ne ko téere boobu la ma ca xam ba tax ma di ko wut damaa gis mu ngi sa nit ñi toog ne waaw Cheikh Ibra ne ko loolu laa wuti nit ñi li téere yi tegtale laay def ci nit xam nga dégg ngeen wax bi waaw kay looloo tax nag coow li bari ndax ki lay tegtal téere moom da lay wax rek formule rek la lay jox bàyyi la waaye ki koy def ci yow ak ki la koy wax benn la waaye wuyu leen ma nag dama leen la laaj wuyu leen ma ki la woo ne la boo defee lii def lii def lii def lii di nga am lii am ku la ne kaay ma def ko ci yoon defal lii rek ma defal la ñooñu benn lañ moo tax Cheikh Ibra du morom Cheikh Ibra ne ko loolu ngeen di wut ci téere yi moom lay def ci nit ñi loolu moom mu wutale ñi ci def fekk naa it ku ñuy wax Piti Joxaane nuyu sëñ Cheikh Fall ne ko dafa am lu ma la bëgg a laaj maa ngi toog mu ne sëñ Cheikh Fall Baye Góor ca Touba Fall waaw yéen Baye Fall dama da ngeen maa jaaxal seen ji yi ni mu leere mel ni jëwu ñuy julli te julliwu leen da ngeen ma wax kat lu tax mu ne ko képp ku gëm Cheikh Ibra te muy dëgg jëlan bii boo ko xoolee day mel ni seet mu ne ko lu tax te man dama ko seetlu maa ngi yéen a dëkk ci àll bi ah sëñ bi ne ko laaj ko gaa yi ñi laaj leen ko ba xam mu ne ko am na lu ngeen di nëbb de lu nit ñi xamul sëñ Cheikh Fall ni ko nëbbu nu dara jëfal sëñ Touba rek moo nu yóbbu fii ñe xamoon ngeen ni Cheikh Ibra boo gisee photom bi mu xaw a wàccee kii bi nii kaala gi nii mel ni kuy nëbb fii dañ daa def ku ko gis ndar rek ne waaw kii gis ngeen jëm bi loolu ngay jëkk a wax mujj gi mu koy nëbbaale bu kaala ba da koy wàcc nii ndax nit daana ko topp di yéem jëbi niñ bindoo waaw ndax bu ko mësaa def nii daanaka boo da ngay gis sa bopp ci jëb yi mujj gi nag coow li bari muy wàccee kii bi di ko wàccee ba fii waaw ngir bañ nit ñi gis jëb yi gisoo lii rek ngay gis ci jëb ndax sell ndax leer xam loolu mooy Baay Faal li nit ñiy def Cheikh Ibra da ko def ci biir liggéeyal sëñ Touba dañu ko defal te ñee nag dañuy jàng xamuñu ndax dañ ko amam te waa kay na leer loolu mooy wax bi waaw bu ko defee nag ñu góorgóorlu ñun ñëpp te xam ne ku topp Cheikh Ibra am ngaw sas mais Cheikh Fall nee na ma ànd ak Cheikh Ibra xam nga mooy lan ma ne ko déedéet mu ne mooy wane naka la te koy wane naka la moom na la wóor ne am nga coon waaw ndax waroo def noo xam ne du noonu léegi nag njuumte googu la nit ñuy def defe ne boo doon ne Baay Faal yow moom la neex mel loolu seytaane ko liggéey waaw nag loolu moom loolu moo tax bàyyi xel la ci biir Cheikh Ibra ñun ñëpp ñu jàpp ko te fonk ko bu nu kenn gën a sell bu nu kenn gën a gëm yàlla bu nu kenn gën a wéetal yàlla nañ jox yàlla suñu lépp bàyyee ko suñu bopp te bañ a xeet benn jaam te gis yàlla foo toll Cheikh Ibra ci loolu la nekkoon. beneen laaj bi mooy li moo taxoon mag ñi toppoon sëñ Tuubaa. ni ñu ko defoon ñoom ñëpp nga xam ne am na ci ñoom suñu wax sariyaan dëgg-dëgg. ñu ko doon dund te jëloon seen lépp jébbal Cheikh Ibrahima Fall ba daan def ay seere sax ak ay yenn témoignage ci moom ci ñu toppoon sëñ Tuubaa. waaw seen ci ñun la dëkk. waaw loolu xam nga da ngay xool sëñ Moulay Bousso sëñ Moulay Bousso ku ne xam na ko si yoonu murid sëñ Moulay mu sëñ Mbàkke Bousso moom dafa ne akrim bihi min muridin xaasa martabata la fiax
liñ xam la de nitu sariya la waaye dane am na cheikh boo xam ne yéen ko boole ci cheikh yi te doole cheikh yi yàlla masa wàcc jamono yëpp mooy jenn doole ñoo kan mu ne martabata la cheikh ku masa cheikh ci àdduna am cër ci yàlla doole ma ngi sa biir maanaam yaa ngi ci biir doole ñu ne ko kookan la mu ne barran baax ci moom la yem sa duuxan dëggal ci moom la yem kalifa bil huda ba muy jub boobu ñii di jub lu juddooguñu ki xam loolu nit sariya la daal ne maa ngi leen di yee ci Cheikh Ibra xam nga ñoom sariya lañ topp waaye teewul xam nañ ko mu ne xat baayaa cheikh xidman xaadiman fatina fa ahkama nazma bi taqdimi munsarifa xat baayaa jébbulu na jaayante nag ak cheikh sëñ Touba nee na Cheikh Ibra jébbulu na ci sëñ Touba xidman boobu asamaan amul suuf amul dara amul yàlla xaddiim la tudd mu ne xaadiman fatina nee na keroog la yewwute goo xamante ne ji boobu nit ñi bindaguñ leen xam nga ku yewwu bañ la bindagul kon soo demee ba ne dof la doomu aadama ñëw koo xam ne bi muy yewwu boobu bindaguñ la mu ne xet man xaadiman fatina ba àggama nës ma mu ne lii ngeen gis yëpp mu tegu ci yoon keroog la ko teg ci yoon nee na organisé li ñuy organisé keroog la organisé yoonu mu ñu ne ko waaw organisé bi ni mu ko defee mu ne bi taq diimi mun sarifa moo tax léeg-léeg nga dégg muy wax joo xam ne moom Cheikh Ibra nit ñi dañ koy dégg naan waaw lu tax muy wax li naan maag sëñ Bamba bi ñuy taxawal yoonu murid nangam ku xamul nag danga naan loolu mooy la waaw fekk na moom ba muy xamanteeg sëriñ bi boobu lii lépp amul boobu leer rek a am loolu tax mu xam ko nii mu ko xamee waaw loolu tax nag mboolem ñi nga xam ne sëñ Ibrahima Bousso waaw moom sëñ Touba da ko woo ba mu ñëw doomam moo ma ko nettali ne ko xamante nga Yoro Fala nee na mu xawaa ne na ko diital ne ko dama koy gis nii rek mu ne ko na nga fexe ba xamante ak man ba waaye nee na sëñ Touba wax ko jaaxal ne ko xamoo seen ñaari kër yee jàkkaarloo ci àjjana te moom mu ngi doon werante ndax Cheikh Ibra dana dem àjjana fi mu ne nii seen ñaari xabru ñoo jàkkaarloo ci Touba waaw bi nga xam ne mu ngi fi bëgg a jógee dafa maasale suuf si bind bu rëy daal ne waa këram ku ñëw na nga wéy ci lii sama kàddu jeex na dootuma wax xam nga lu mu bind kuunu ko Cheikh Ibrahima Fall na ñëpp mel ni Cheikh Ibrahima maa ngi jàkkaarloog bar sax waaye na ñëpp mel ni moom moo gën a wóor waaw moo tax sëñ Dame Abdourahmane Lo gis nga ne mel ci Cheikh Ibrahima sëñ Mbacke Bousso gis nga ne mel ci Cheikh Ibrahima maam Thierno Birahim Cheikh Ibrahima ñëw na Daaru Musi di siyaare si maam Thierno borom daaru dane daane leen seng yëpp bu dara wër kër gi ba mu dem sempi leen lépp ñu ne ko lu tax mu ne kooku fa mu jaar yoon la waaw nga ne sëñ Mor Mbaye Cissé waaw moom ñëpp rek moom ñi àndoon ak sëñ Tuubaa ñëpp a bëggoon Cheikh Ibrahima sëñ Mor nag daf cee rawoon moom sëñ Mor moom daf ci amoon ak may sëñ Mor Mbaye Cissé daf ci amoon ak may moom dafa am lu mu Cheikh ak Cheikh Ibrahima moom waaw moo tax nag noonu la demee ñu ñëpp ko fonkoon ñëpp ko teg ca kaw ñu nekkoon ak sëñ bi ñëpp a ko fonk mag ñëpp a ko fonk sëñ Xaadim Kan bu Tuubaa Kan dañ ne sëñ Abdoulaat sëñ Xaadim Kan de jaaxal na nangootul sol yëre ay sagar lay sol wax nañu wax dongo yi dañ koy wër ñëpp dañuy rus te sëñ Xaadim kat bëgg Cheikh Ibrahima taxoon mu dem ba mel noonu ci Cheikh bu toll ni moom moo daan xëy ne balaa may am lu ma neex ab Baye Fall romb ma du dox ah nee na bu xëyee gisul Baye Fall danaan waa këram nag ci kenn laxasaay yoru meloo Baye Fall dox romb ma xool bu ko defee kenn yi ci waa këram mooy dem takk daram laxasaayu dox waaxu romb ko
mu ne ciy Cheikh Ibra Fall daan ne lii de mbég mi ma ci jëlee mënu ma ko wax ni gis ku yor melo Cheikh Ibra waaye keroog ba ko suñu Abdoulaye seet ne ko Xaadim kan dafaa dégg ne nangootoo sol yëre nangootoo sol dara mu ne ko sama xel daan ni ci Cheikh Ibra ba bëggatuma dara nga xam ne loolu la wax suñu Abdoulaye ko waaye du tee nag defal li nit ñi def ndax dafa am ñuy xool ci sëñ Fallou ak sëñ Modou Moustapha nit ñi xamuñu ne ñoom Cheikh Ibra rek lañ daan roy ñoom ñaar ñooñu sëñ Modou Moustapha lan moo tax turandoom ñu leen di wax njañ njañ boo demee tey ñañ tuddi sëñ Modou Moustapha njañ lañ leen di woowee sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou dañoo bàyyi woon seen karaw yi mu mel noo xam ne sëñ bi moo leen ne nañ ko dindi ndax yenn seen melo ñëpp dañ cee war a mën a xaj te bu ngeen defee nii te loolu du melow ñëpp waaw moo tax nag nañu xam ne sëñ Touba moom mboolem ko am dara ci mu bëgg nga Cheikh Ibra maam Cheikh Anta sëñ Massamba ñooñu ni ñu meloon ci Cheikh Ibra moom mëneesu la ko Cheikh Issa Diène sëñ Ibra Sarr Njaañ sëñ Adama Guèye ñooñu ñëpp melo yi ñu yoroon ci Cheikh Ibra kenn mënu la ko ndax bëgg guñ ko bëggoo waaw gis nga daaray kaamil ci boppam sax ña ca nekkoon ci jamono sëñ ñooñu yemalewuñu woon Cheikh Ibra kenn ña nekkoon daaray kaamil sëñ Abdou Gaye ñoom sëñ Mahmoudou moo ma ko wax doomam nee na ma sëñ Jaga ma ne ko wax mu ne ma ñi jegewuñ sëñ Touba ñëpp a xam Cheikh Ibra mu ne ma dama la ci jox benn xisa sama baay moo yoroon daaray kaamil sëñ Abdou Gaye loolu nag du ma dégg sax gars yi di ko tudd sëñ Abdou Gaye daaray kaamil te nekkul sëñ Touba mu ne ma sama baay yoroon daaray kaamil waaye dafa am sama wujju ndey boo xam ne bi dama mas a xeex ak doomu bom ko keroog sax ndeysaan li tax mag ñi mat di jege ma ne ko bom boom wala mu ne ma dee boom ak bom bokkuñu mu ne boom mooy jële fi nit ma di kaamil waaye bom mooy duma nit duma yu métti si olof ma ne ko sëñ Mahmoud yooyu wolof maa koy soog a dégg mu ne ma dama mës a nekk sama doom bàyyi ma bom ko ndeyam mu daal dem ca ndeyam di jooy ndeyam ne ko ku la def nii mu ne ko Mahmoud Gaye ndeyam ne ko nee ko bu balaa bés bi dellu si dana xam ne def na loolu te nee na kooku ndeyam ku mës a tëkk doo génn bés bi mais sama ndey tiit daw ca daaree kaamil boobu sëñ Tuubaa ngi fi de yóbbu ma ci sama baay ne ka diw de tëkk woon na fi diw génnul ay bés tëkk woon na fi diw génnul ay bés tëkku na Mahmoud nag sëñ Mahmoud Gaye na ma dama lay wax ne Cheikh Ibra bokk ci de mu ne ma boobu sëñ Tuubaa ngi ci biir kër gi kilifa yëpp a ngi sama baay na ko boo ko yóbboo ci Cheikh Ibra de du ko mën a dara nee na maa ngi fàttali sama ndey nee solu may dàll sama ndey aw man ci xur wi jëm kër Seex ne jiital sëñ Mahmoud nee na bañ àggee mu nuyu Cheikh Ibra ne ko sa sët bi kat diw da koo tëpp te ku mës a tëpp gis nga ko mu ne ko boo ko andiwuloon fii dara du ko jël yëf yaa ngi woon ci yoon wi di ñëw waaye moom moomu de mu ne ko waaw mu ne ko booleem lu mu ko tëkkoo dana ci gis si njabootam ne Cheikh Ibra bindul jox mu waxul dara naa dem leen waaye boo ko andiwuloon fii dara du ko jël mbir mi jógoon na jëm si ci moom Baye Mahmoud nee na maa ngi fi ba juróom-ñeent fukki at bu ñu ñëw waaw daal mu ne ma te boobu Cheikh yëpp a ngi fi ne ci Cheikh Ibra la ma sama ndey sama baay te sama baay moo yoroon daaray kan daal ne ma li tax nga xam ne Cheikh Ibra bokk ci sëñ Mahmoud Gaye ma ko mais dama amoon mag joo xam ne maa ngi moom a bokk tur bi mu ganee jamono sëñ Tuubaa dañ ne nañ ko tuddee Mahmoud nee na ma toppaat ci sëñ bi ne nañ ko tuddee Mahmoud ñu ne ko ah mag ji kat loolu nga waxoon mu ne dem leen def li ma wax ñoom ñaar ñëpp Mahmoud lañ tudd Baye Mahmoud nee na sama mag jooju sëñ Tuubaa da ko mos a woo ba mu ñëw mu ne ko summikul ñu suludu sëñ bi soos xalima gi ci daay ji di bind ci yaram di bind ci yaram bi ne ko wëlbatikul tàmbale ko ci bopp bi di bind moom lañu mos a gis ko sëñ Tuubaa ba mu àgg mu ne ma waaye Cheikh Ibra Fall du nit sëñ Mahmoud nee na ma mu daal di sëñ bi ne ko solo say yére mu sol ay yéreem génn rek nee na daje ku tëdd ci bunt bi
nee na kooku woo ko daal am na lu mu ko jox am lu mu defanteeg moom gisatuñ bind nee na nag sama magam jooju dem ci bàyyam ci daari kan ne ko sëñ bi de daf ma woon soob ba tey doon bind sama yaram mu ne ko ana mbind ba mu ne ko dama am ku ma fekk mu tëdd fii am na daal yomba jox am na mu doon def leen teg man ba raay sama yaram ba mbind mi yëpp leen nee na sëñ Abdou Gaye na ko Cheikh Ibrahima loolu ñu la defal te mosuñu ko defal kenn lay bañ moom la nanguwaat ndekete bañ ko seetee moom la waaw dégg naa yow yoo xam suñu amat sugu daanaka ko nekk lii itam ni moom nga xam ne moom nga xam ne sëñ Tuubaa ko yàlla waaye xamoon na nu sëñ Tuubaa fonke woon Cheikh loolu ba daaw mu daan def lu sax danaan nañ Cheikh lu jëlee ca tool Cheikh Ibrahima Fall waaw waaw loolu moom yàgg daal xam nga sëñ bi ci boppam li mu daan jëfandikool boppam sax da daan laaj ndax am na lu ñor tool yi Cheikh bu dee ndimala mu ne ndax ndimala fi si Ibra Fall andi woon am na fi bu dee xalima la mu ne ndax xalima yu Ibra Fall sotoon mi ngi fi danaan wax loolu ñëpp di ko dégg bu amul nag mu soog ne andi leen ma li fi am te amul tasrif nettali na ma ko ay xisa yu gudd la waaw kon nag nañ leen góorgóorlu baax te ñoo ngi ñaan safar bi lépp lu ci suñ borom digge ci barkeb Cheikh Ibrahima yàlla nañ daje nga waaw li ci nekk ci lu ñu xam ak ci lu ñu xamul ci may yàlla na ko suñu borom dafa jàkk noonu xam nga jot gi moo bëri boo tax rek ba yebale ko fii te xam ne ñun ñëpp nañ góorgóorlu bu leen kenn wax ne ku yaakaar Cheikh Ibrahima nit da ko war a gis di wax cam sëñ Modou Aminta du yàggul la fi jóge wallahi azim yàlla na yàlla yokk leeram buñ ko bu fekkoonte ne dañu wax ne tëgg nañu làmb maanu ak jub ak sell ak mokkal alxuraan ak ñàkk a def lu yàlla tere buñ ko tëggoon Cheikh Ibra wàlle ci ak sëñ Modou Amin mooy jël kumba parce que sëñ Touba Mballa fa nangu nañu ku nekk doon lu nekk waaye wax ji bari na waaye sell sëñ Modou Amin te moom kenn mosu koo gis mu def lu tax mu naan astaxfirullah dëgg la loolu dëgg sëñ Modou Amin musul def ba mu gane jamono ba ni mu fi jógee musul def lu yàlla tere bokk li gën a gàtt laa lay wax te it alxuraan ni mu ko mokkale woon yombul ndax sëñ Cheikh Fall nee na ma ni mu jàngee alxuraan kenn jàngee ko ndax nee na ma isib buñ ko mas a bindal sëñ Cheikh Fall bàyyi góor ma ko wax man nee na ma da koy tari téeméeri yoon ci kurusam soog a dem tari ko ci sëñ noonu la jàngee ginnaaw sëñ Tuubaa leen dalal ñu waaw sëñ Tuubaa leen dalal moom sëñ Cheikh Fall li tax nga xam ne Cheikh Ibra dund sëñ Cheikh Fall nee na ma man nag ni ma jàngee alxuraan fuñ ma saye ma gëm leen sama nelawee tuuti mokkal moo tax nit ñi xamuñu seew ah kon nag li nit ñi bëgg yëpp sëñ Tuubaa jox na ko seew waaw kon nag nañu góorgóorlu ci loolu ci ñooñu la ñu war a xool ñun war ñoo fekk waa ji dox si rek laxasaayu di wax lu ko neex ñu naa Baay Faal Baay nañu roy ku mel ni sëñ Cheikh Fall Baay doomam bi sax dama leen jënd roy ku mel ni sëñ Bass Fall alxuraan roy ku mel ni sëñ Cheikh Ngundan nii yaa ngi dégg bari na ci kër Cheikh Ibra ñoo xamante ne nii ku leen xool xam ne Cheikh Ibra sell ci moom la yem jub ci moom la yem sëñ Moustapha Mbare mu sëñ Modou Aminta koo gis xam ne man ne nangu ma ko gën xanaa sant sëñ Moustapha Mbare mu sëñ Modou Aminta nangu naa ko gën sant ñu ne diw nangam la sant waaye diwa ko gën ñu teg nii rek nanguwuma ko sëñ Ndiaga ay jégalu xanaa fa ngay tëjee sëñ Amdi Xadi yéemu la ah sëñ Amdi Xadi non sëñ Amdi Xadi nag leneen la sëñ Amdi Xadi nag kooku xam nga yow da nga doon wax di yox waaye sëñ Amdi Xadi dafa bokk ci ñi nga xam ne kenn mënu leen a dab waaye nag boo xoolee xam li ko may sëñ Mortala ko yar Baay Mamour Xulle nee na ma keroog ko sëñ Mortala andee naan sëñ Sëriñ Asan li ci mati këfin yëpp këfin naa ko lu ci mat a def naa ko ci moom wala sëñ Mortala wax xam nga sëñ am ne ki ko yar sëñ Tuubaa ko yar Cheikh Ibrahima Diouf benn ba noppi Sëriñ Asan di bàyyam sëñ Asan da kaa teg ne loo man biiru waaye mu def ci loo yëgul lim ci def nii kawe na njort waaye naa ci def lu kenn du xam am ji Baay Mamour Xulle ne maa ngi toog de mu ne dinaa def ci am di lu kenn dul xam
waaw loo man biiru waaye mu def ci loo yëgul. sëñ Amdi Xadi dafa bokk ci ñi nga xam ne dafay delloo si dëgg Cheikh Ibra. Baye Fall boo xam ne da ngay xam ne lii mooy Baye Fall dëgg. sëñ Amdi loolu lay woon ku ne xam na ne sëñ Amdi gën a bañ ay caaxaan ci àdduna. waaw. ku ne xam na ne sëñ Amdi gën a bañ li gën a bon ci àdduna rek te bari ci réew mi mooy yaafus. yaafus lañu bari la nag da nga gis xale buy dox di tëb di entraîné te yaafus la xam nga lu tax ci entraînement lay dëkk waaye doo gis lu mu def. dëgg la dara sonal ay waajuram muy togg mu lekk la jël nit ñi witti ci mbedd mi di cëppi te dana dund ba faatu doo gis lu mu def. loolu la sëñ Amdi Xadi yaafus lay bañ. waaw. wala jëf ju teguwul ci yoon la bañ. mas naa ko dégg xam nga nag dama daa ànd ak ndeysaan taalibe bi ñoo pap si la dem ci moom. mas naa ko dégg mu ne ku fi andi loo xam ne mënee su ko gis ma yor ko ba mu neex a gis ma jox ko sëñ waaye man dama def lu ma nit jox ma jox ko sëñ bu dee lu nu war a jox sëñ bi dama koy defar ba mu mat a jox suñ ma jox waaw. waaw kooku moom yàlla na ko fi suñu borom bàyyi waaye sëñ Amdi Xadi moom kenn la ci kenn Cheikh Ibra yu bari moom kenn la tey tamit mosoo ko gis fenn mosoo ko gis ci lenn mosoo ko gis muy wut dara mosoo gis muy sàkku dara te mennam sëñ Amdi Xadi ba fi sëriñ Asan jógee ba tey tabaxagul néegu boppam xalifa bu toll noonu néegu boppam bu mu dugg amagu ko bu mu moomal boppam néeg ya ko sëñ Asan bàyyi woon xam ngeen li ma wax fa ngeen koy fekk du defaral doomam dara du defal boppam dara sëñ bi rek loolu nag yombatul de waaw sëñ Amdi moom ku matti xalaat la na ko yàlla yàggal waaw kon daal kër Cheikh Ibra ñëpp royukaay. waaw ñëpp royukaay la ñu déggoo dama laa andil maandul sëñ mu doon ak njubam andil la yeewu teg sëñ Cheikh Fall Baye góor ak sañ-sañam andil la sëñ Bass Fall alxuraan ak taalibam ak mokkal alxuraan andil la sëñ Amdi Xadi dëggoom moo tax melo yi ñuy séntu yëpp Cheikh Ibra séddale na ko waa tool sëñ Cheikh Mbawar bi gis nga waaw waaw amul ku ko rusa wane ne sama kilifa lu nit réy kilifa sañ nga sëñ Cheikh Mbawar toog yooyu tam nga ne sama kilifaa ngeen te doo ci rus dëgg la wala dëgg kon jeex na jërëjëf jëf waaw leen sama borom gën a doon dimbali nañ sax nag ci taalibe te luñ war a fonk ñu fonk nii waajur wi toog nii sax na maa ngi leen di soññ ñu bari dama doon waxtaan ak ay nit ci xaside yi fan yee man leen bari na kuy jàng xaside te ñàkk fonk sa waajur moo tax gisoo dara waaw bari na ci duruskat yi nii da nga leen di gis lu ne danañ ko jàng lu ne dañ ko def duñ dem fenn ak li sëñ bi wax ci xaside yi te fekk seeni waajur la nit suñ Cheikh Fall nee na ma njaga man ngu Fall mu ne ma fonkal li nga war a fonk de ndax boo fonkul li nga war a fonk loo war ta fonk rek ngay fonk mbaa yéen a ngi dégg li ma wax waxuma ko ngir suñu bàyyi bi di yéen a ko moom ku fonkul ki nga war a fonk koo warta fonk rek ngay fonk te nag dara gënta ñaaw fonk koo warta fonk topp ci ginnaaw bi yëppare te du mënulu la dara doonul dara ci yow waaw kon nag waajur yi ak njaboot yi ak bokk yi nañ leen fonk te yor melo woo xam ne ku la gis bëgg a mel ni yow ab dem suróora li ko li rey ji may wax waaw jaam boo xam ne ku la gis bëgg a mel ni yow looloo taxoon sëñ Tuubaa woote yoonu mu ku la gis bëgg a mel ni yow rek ah ñi mu defar ñëpp amuñ ci koy gis te doo bëgg a mel ni moom ci saa si fekk àgg goo foofu nag bul boole sa bopp ci murid saadiq royukaay fekk àgg goo ci bokk goo ci murid waxuma la ak nga naan saadiq la waaw saadiq yombul moom kon nag nga ñeen góorgóorlu bu baax sant nañ leen bu baax nan ñaan ñun ñëpp yàlla saxal ñu si taalibe mais seen baay bi yàlla may ko wér may ko kattan gën koo yokk waaw
kon nag alhamdulilah loolu wax nañ ci dara yàlla na ko suñu borom def te dolli ñu xéwal wuri sëñ Mamoune sant nañ leen sëñ Alioune Badara sant nañ leen gis nañ liggéey bi ngeen def na yàlla na ko séeréer ful rek te nangu ko. yéen a ngi seetaan Labyrinth TV.